maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul Cheikh Mahamadul Fadil mii nga xam ne moo fi teewal sëñ Ndam ci jumaa ji di rakkam sëñ Fallu bu Cheikh Ibrahim mu teew fi ci turu sëñ Ndam ak mboolem njaboot gi ci ndigalam la ñuy yëkkatee kàddu yi nag liñ ciy jiital mooy présenté leen barab bi muy néegu yàlla bii nga xam ne sëñ Ndam Abdourahmane Mbacke di sëñ Ndam Atta moo ko doon tabax liggéeyal ko yàlla wax ne yéeneem ci liggéey bi mooy liggéeyale ko Serigne Touba mu dugg ci li sëñ Touba liggéeyal lislaam ba yàlla def ci tawféex yi mu noppi bañ di ko jullee tey jii. waaw néeg bi nag niñ koy présenté mooy ñu xam ne surface bi dem na ci 600 mètres carrés 600 mètres carrés yooyu li nga xam ne mooy biir jumaa ji dem na ci 550 mètres carrés mën naa jël itam lu toll ci junniy nit am na it bërëb boo xam ne ni dañ koo beral jigéen ñi ñu mën faa jullee. hauteuru jumaa ji muy kawewaay bi dem na ci 6 mètres boo ko dalee ci suuf ba ci dal bi li ko dalee ci suuf itam ba fa sooroori yam dem na ci 20 fukki mètres ak juróom-ñett muy 28 mètres. liggéey bi lépp itam ñu ngi ko liggéey ci diirub fanweeri weer muy 2 at ak juróom-benni weer ci la ko sëriñ bi liggéey. bi muy tàmbali liggéey boobu nag ki nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba di Cheikh Mahamadul Mountakha moom la laaj ndigal mu jox ko ndigalul mën nañ koo def yamu ci waaye mu ñaanoon ko sax mu wutal ko ku ñëw génne xibla bi ngir bëgg dara bañ ko cee génn moom sëñ Mountakha mu yabal sëñ Fallou Bousso moom sëñ Baaxeer Bousso boole kook sëñ Fallou Mbacke sëñ Abdou Latif mu ñëw ànd ak ñun ñu génne xiblab jumaa ji ginnaaw buñ ko génnee itam sëriñ Fallou mii mu sëñ Abdou Khadir ñëw na fi leerul waat xibla gi ba mu wóor ko ne jub na ba mu mel ni mu war a mel. bi loolu amee itam sëriñ bi jàpp bisu tàmbali liggéey bi booba itam wootewu ko ngir da koo bëggoon lépp rek di pas-pasub kese bi mu ko tàmbalee ci ndigalu Cheikh Mahamadul Mountakha sëñ Mountakha yebal sëñ Fallou sëñ Abdou Khadir mii doon jiite tey mu ànd ak sëñ Fallou rakkam ñu ñëw teg xeer wi loolu 2022 la woon bi ñu tegee xeer wi nag ñu tàmbali liggéey bi. sëriñ bi nee na ci biir loolu kon mi ngi sant yàlla bu baax boromam sant sëriñ Touba mi ngi sant yàlla mi ko bind def ko muy doomu aadama boole ko ci xeeti mbindeef yi ko gënal yamut ci loolu waaye def ko ab jullit yamut ci loolu waaye def ko muy njabootu sëñ Touba di ab taalibeem mi ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yàlla mu dolli ko ay tawféex. nee na mi ngi sant sëriñ Touba mi nga xam ne lu mu man mooma lu mu am mooma lu mu xam mooma lépp lu mu defit ci barkeb sëñ Touba la ko def. ci loolu kon lay sant Cheikh Mahamadul Mountakha mi fi nekkal sëñ Touba di sant mbooleem kum àndaloon ci liggéey bi te loola mu tàmbalee ko ci njabootu boppam di rakkam ji Cheikh Mahamadul Fadil bi mu ko tàmbalee ba tey ñoo ko ànd waaye ak njabootam yépp nag di ay doomam di mbooleem ku sëtu Cheikh Ibrahima plus particulièrement nag Mouhamadou Yadali mi nga xam ne bi liggéey bi tàmbalee ba tey moom la joxoon ndigalul mu ànd kook ñi koy taxaw di doomam te booba ba léegi bis bu set mu xëy ñëw ànd ak ñi koy liggéey ba fii la féete diggante bi yëpp amu fi yitte génnu fi jéemu fi dara lu dul nekk ci liggéey bi nekk ci ni mu ko ci nekk looye kon mi ngi koy sant di ko gërëm waaye mbooleem ak ay magam ak ay rakam ndax ku ne ci ñoom itam yëkkati nga la nga am mu néew bu bari ñëw ne ko maa ko barkeeloo ci liggéey bi bu ñu fi masaana santaane ab kuulaas wala dara itam kenn du xàmmee donga yi ak taalibe yi ñëpp ay àndandoo ñëw jàpp ci liggéey bi nu mu gën a rafete kon mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla li mu diggee ci tabaxal ko ab néeg wala liggéeyal ko liggéey bu mel nii sun borom jotal leen ca yool ba ak mbooleem jullit yi. nee na mi ngi sant njabootu sëñ Touba gi yëpp di sant mbooleem taalibe yi waaye itam di wax ne taalibe yi boppam yi ko yàlla booleel ci kër Cheikh Ibrahima mi ngi leen sant di leen gërëm ndax ni ki nga xamee ne noonu la jëlee woon Ahmadou Yadali teg ko ci bopp liggéey bi muy doomam noonu it la taalibe yi laxasoo ndax sëñ Ndam Fay moo doonoon seen jëwriñ ànd kook mbokki taalibe yi waaye li ëpp ci liggéey bi ci wàllu maçonnerie surtout dongay tarbiye yi laxasaayoo ci kër gi ñoo ko liggéey ñoo ànd liggéey bi ba mu jeex diirub fanweeri weer yi ñu ko liggéey itam amuñ ci jënn yitte defuñu dara lu weesu di fi xëy di fi gont di ko defee nam ko bëggee loolu itam mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ci fàggul ngërëmul yàlla suñu borom ndax moo nu booleeg sëñ Touba liggéey boobu sëñ Ndam Fay ci jiitu àndoon na ko Issa Gueye ak Malick Gueye ñuy ay jëwriñ ak Abdoulaat Gueye ak ñeneen ñu mel ni ñoom mënunoo tudd ñëpp waaye ñuñ ci yëkkati rek dañ ciy tudd ay échantillon ñu yóbbaale ña ca des kon mi ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne it am na ay mbokki jullit yu yëg liggéey bi ñëw
dugal ci seen alal mu néew mu bari ñooñu itam du leen lim ndax xëy na mënu ko waaye mi ngi leen di ñaanal yàlla li mu dugal ci yéene ji te mooy liggéeyal sëñ Touba ci toolub lislaam sunu boroom tabbal leen ca biir yool booba lépp lu mu ca amee mu bokk kook ñoom da ànd kook bokk kook mbooleem jullit yi sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooleem njaboot sëñ Touba gi mi ngi sant itam Samba Koor Sëy moom itam walanteeru na ñëw yàlla may ko xam-xam mu ñëw ànde ko ci biir liggéey bi dem ci ba jeex ci tàkk moom ñu baree bari kon loolu it mi ngi leen koy seereel ndax woote bi nag du lu dul liggéey bi xam na ne moomu ko wa annal masaajida lillah yàlla sunu borom moom juma moom lañ koy liggéeyal waaye itam bu ko liggéeyee ba mu sotti yëgal jullit ñi ne leen lislaam am na fii barab ku ko yittewoo ngir lislaam mën nga koo jëfandikoo loolu mooy illay woote bi kon loolu moo tax mu woote waaye mi ngi sant bu baax itam bi mu wootee mbooloo mi yépp ñëw nañ wuy si ko njaboot sëñ Touba gaa ngi ni kenn desut du ma tudd kenn waaye na ngeen xam ne kenn desut ci ñi nga xam ne nii sëñ Touba jur seen way jur wu góor ak wu jigéen waaye mbokki sëriñ Touba yi mu bokkal Maam Mor Anta Sali ak ñi mu bokkal Maam Balla Aysa ak ñi mu bokkal Maam Maaram kenn desut mi ngi sant mbooleem askanu Mbusoobe ak Aafe ak mbooleem kuy bokk rek ñëpp ñëw nañ ci nu mu gën a rafete nag ak yéene itam lañ indaale kon mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant xalif général de Baye Fall noo dëkk fii ci gox bi liggéey bi saa yu ñu masaana soxla loo xam ne jëf a koy def ak doole ñëw nañ jàppe ko ci ba barki Dembo Njaay bi ñuy setal barab bi àndandoo nañ ñoom ñëpp ñëw nu mu gën a rafete ñëw jàpp ci liggéey bi kon mi ngi leen di seeral ak cantam ak ngërëmam ak mbooleem taalibe yi di sant sëñ Fallou mu sëñ Abdou Khadir ni ñu ko waxee biñ tàmbulee liggéey bi sëñ Muntaxa moom la yebal mu ñëw teg xeer wi bi ñu demee ba teg xeer yi ba pare ginnaaw xibla bi mu dellusiwaatal boppam ci diggam ak sëriñ beeg seen wëllëre ñëw leerlu waatal ko xibla bi ba mu wóor balaa ñuy tàmbali tey jii moom la sëñ bi yebal mu ñëw jàpp ci liggéey bi moom lañ santoon itam ci sëñ Daam mu xool koo xam ne mën naa ñëw jàpp ci liggéeyu jiite fii ci jumaa ji mu wax ak ku tudd sëñ Moussa Ndiaye ngir mu ñëw jàpp ci liggéey bi ndax liggéey bu yaatu la bu sax dàkk lañ fas yéene mu doon ko